gën a fës ci xëtug njëkkug l'Observateur Mouhamed. West African Energy la xëyee ak enquête ba ñu cay def ak fa mu jëm di loo xamante ne ji yéenekaay bi gis na ne daal ña nga ci waxtu yu mujj yi bokk na ci Samuel Sarr mi mu ne boo sàgganul deuxième cabinet d'instruction moo nar a gàddu dossier ba lijjanti ko mi ngi ñuy wax it Macky Sall mi ñuy yëgle ak retraite annoncé ci wàllu politique am li ci am dëgg-dëgg moom l'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. xamal nañu it université Assane Seck bu Ziguinchor jàppante bu fa amoon diggante étudiants yeeg takk der yi nee na am na juróom-ñaari étudiants yu ci jëlee ay gaañu am ci bari ñu ngi ca teg loxo. Sud Quotidien campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi lay xamle nee na kilo gerte bi jàpp nañu ko ci 305 francs yéenekaay bi di enquête dikk ak ñun ci grève yi am ci wàllu wér gu yaram ak ci université yi nee na nguur gi ñu ngi jàmmaarloo nag ak lii di front social. Le Quotidien nañu front social bi jeex na grâce état de grâce ba mel ne na jeex na Walf Quotidien ñëw ak ñun ci kilo gerte bi ñu jàpp 305 francs ma ngi cee xamle ne donte lu baax la it ndax ak yokku la goog monsieur su ko fi gis waaye wuute na ak li baykat yi doon xaar L'As bind ne Sonko décortiqué na campagne bi yéen kay bi di Source A dikk ak ñun ci mbirum Samuel Sarr ak coowal projet bi nga xamante ne ji mooy West African Energy. yéenekaay beneen di Tribune li mu dikke mooy lu aju ci béykati gerte yi ak jaaxle gu ñu am nee na daal récolte bu maanaam nawet bu nangul wala boog mbay mu nangul mooy li nar a yàq traitu gerte gi. Point Actu li mu xëyee bokk na ci chambre de commerce et d'industrie bu Dakar nee na la fa am jéggi na day situation exceptionnelle. Libération dikk ak ñun ci mbirum Samuel Sarr mbirum kon Jérôme Bandiaky ngeen jéggal ma ak lu aju ci nervi yi ñu ne dañ leen di wër wala ñu ne nervi la ñu leen di wër am na yu ca xew yooyu si yéenekaay bi mi ngi ñu koy leeralal ci jamono jooju témoigné mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk état bi bloqué na lu toll ci 500 000 tonnes yi gerte ngir kon opérateur yeeg huiliers yi. L'info nee nañu yokk nañu ci kilo gerte bi ci traite ren bi juróomi dërëm mooy yokk gi ci am public yi nekkay xëy ak ñun ci doomi Sénégal ya nekk ci Amérique te ñu bari ci ñoom amuk jaaxle ci ne Donald Trump ma falu da leen di roñ génne nee na loolu moo leen jaaxal. lii Quotidien di ñu wax ne xibaar bu neex ci ñi nga xam ne ñoo di producteurs yi ndax campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi kilo gerte gi yokk nañu ci juróomi dërëm maanaam 305 francs la ñu koy jaayee. Vox Populi moom it xëy di ciy dellu si ba bindañu ko noone Soleil national yi mu ci jàng mooy état bi huilé na campagne bi Ousmane Sonko joxe xibaar bu neex bi Rewmi Quotidien moo bind loolu. Les Échos ñëw ak ñun ci Modou Lo mi mu ne perte na 2 30 000 francs CFA dañ ko koo dagg ci reliquam Siteu ñu dagg ko 2 730 000 francs CFA ci ab reliquam loolee ginnaaw seen lamb ji woon keroog dimanche. tey jii ci àllarba ji Ligue des champions record nee nañu Monaco ak Benfica danañu football bu 20h jotee Monaco fa la Lamine Camara nekk tax yéenekaay bi gis nañ ñoo ngi xaar ci moom déclic moom Lamine Alaaji Babacar. jaajëf Mouhamed.